salaamaaleykum. ala nag fii nit bi newul. salaamaaleykum. salaamaaleykum. bii nit yi daa nakk bu ndaw. salaamaaleykum. salaamaaleykum. ku doy baayam. koo wax loolu. ku doy baayam yaa. kan nga wax. waaw yow yi mooy yan yow yaa tan. yow yaa nga ne kam ngeen ndere moo salaamaaleykum kon ma def di duri nga wax. bu ma dooyaat yaa wax. kan nga wax a bàyyi. yow civilisation zéro yéen man Sénégal jaaxal ngeen ma ko wax. nan nga fekkee nit di neew nga di ko dóor. tupli fule la mën nga ñëw di kër gi. ba dooya nga waay yow lan la mu fekk ma may neew mu di ma tàpp ni tàpp mi damaa xam yow yaay tan man may tàpp ni. yow doo am ba dooya bay bëgg a def. man maa ceemoo. man laa ceemoo. lu loolu nga dem moxoo ko ca xaj. yaa wax fi nga wax loolu bi la ne def. père gën a kër gi. père man ba nga toog ma génne kër gi. gën a kër gi. xam nga kër gi bala nga judd ci biir kër gi nga takkaw lan moo fi am yow da nga dof. daya ñan moo fi am. bon ñun xamuñ sa problème léegi lan la gën a kër. gën a daa di leen man rek gën a kër ma lekk la yow. gën a kër man ngay lekk. ba nga ñor comme. gën a kër daa di man. tege na solo gën a kër tege na solo ko. kan tege na solo ko. père gën a kër. gën a kër na gën a kër na gën a kër. jàppale ma rek nga génn ba kër bi wante rek nga génn ko. jàppale ma nga génn kër bi. jàppale ma nga génn kër bi. bëri nga wax waaw poñoto waay poñoto nga génn ko ni kër. ma ko waxee noonu laa ko noxee ba nga duulu. kan yow. nga mel ni naat nii sa couleur ñuul weex gën a kër. gën a kër gën a kër. père gën a kër. kii sama sëriñ la kii sama sëriñ la saa bi sax. waay. Diop oh Diop daan na jéy oh papa yow fii yàqul. da nga fay gis ay jàng ba ngay mbëkk tib nii. ah man Diop lii yaa ko def de. ah. jéem a ko. ah Diop baax na fi. jéem a ko tuub naa ko. baax na. jaami te adduwaay si daa yëngatu sam papa bay na doye de. baax na jógul nga toog man a jóobu xam na yow. nee na sëy ñëm yi. ah nee na sëy ñëm yi. nu mu sant si wala Mbacke wala laay wala lenn. jéem a ko xaar rek ba ñëw. mu ne noo sant. xamuloo dara. jéem a ko toogal. jéem a ko tooday. parce que Rasulaay tooñ ngeen ba si kanam. ñu ngi jéddee. yéen boo leen xamulee doo leen laaj ci nit ki ba pare ngeen dugg si ma. am na sant yéen xam ngeen kii nga xam mooy sama yaakaar. kan kii. jéem a ko. jéem a ko daye ak jàmm. daye ak jàmm. naat bi nga yaakaar kii pentaat bi nga yaakaar. Sami Sène. papa nag da di wax neexut ba neex waaye da lay détonné de yow ba nit ñi di ut sëy foo nekk waaw. si bii laa xam. jéem a ko mii laa xam. man naka jëkk ma xam yow Diop yow naka jëkk ma xam ne tarixa ma li nga bokk. war nga xoolaat sa bopp de. gëm naa jéem a ko. ah man gëm naa jéem a ko. Mokho su ma ko bee kay restaurant. doo xam dara. doo xam daya fii ñun doxaanun de. doo xam dara. doo xam daya. nee na doo leen xam dara tous ngeen dul xam. bon ñun li ñu war a xam nañ ko ba pare. non jóobee yaakaar ñun moom yaakaar yu ñu moom ñun moom yaakaar yu ñu ci ab. pii nga wax ne yaa nga taxaw kooku sa bàyyi mu taxaw ngeen toog nga wax sa sëriñ bàyyi mu taxaw ngeen foog ne yéen yi am na njëriñ yéen doom bi gën a dem a gannaaw ci doom bi mu mus a gis ñàkk jox ko xoolal kat bi ka taxaw mu mel ne tànk yi dafa ndew rab bi di yow ngay da toog ciim ñàkk a fayda ba pare tey nga taxaw fii di xaay bi xam nga kii mu ngi nii sa taay bay te gisoo tantam bi ni mais tante bi nii daa vigi kii tantam bi sa taay bay xam nga la ko def bii kam na ko bu baax bii bi ñu ko toog ñu jox ko a jafe ko liggéey ñu def ko ci biir taatu oto bi mu daw moom mu génn oto mu tafu mu ak oto bii dafa waroon de bi tànk bi ay boo fi newoon man ñaari boo fi newoon ma wut beeke de. xanaa kon kii ñaari oto tumbët te ma ko tawaa yaay jóg waaw fegul de baal ma rek xam nga ay gune la ñàkk xam rek waaye billaay bu ñu xamoon li ma xam. Jóob dama foog da ngaa fooy si Jóob ba nga amee doom da nga yar sa doom wallaay maa ngi def lu mu mën. doom boo nga amee doom nga xamal ko adduna
ba nga am doom nga wax ne doom bu góor desul ci kër nga mel ne jigéen jigéen sax dina jóge kër mu dem mu togg mu sëy góor bi nga toll nii nga téye doom bi nga lekke mu naane mu tëdde mu dox rek nga bay ko ci kër bi nii kamul dara da nga am sens sama papa jombul kenn mbot ma nga doon mbot fële ci jombul kenn ci jombul kenn réew mi jaxasoo rek. maa ngi jégalu bu baax. kii day xaru rek sa daay yi ci basan bi sa daay yi yow man yéen ak may wut nag de yéen ak may wut te di ngeen ma daj yéen ak may wut sànq ba léegi maa ngi ne teg bàyyi leen waaye nag yéen ak may wut un point barre c'est terminé nag votre connerie là c'est terminé. doo ci point d'interrogation Diop ah bon Diop ñoo ngi jégalu Diop acca caaw caaw acca lii moom kenn xamul daal adduna demee nii ba nii xar mi ci kër gi coone lu mu am moo ko ko gënal xaadim andi ci kër gi e bannee ko moom paase désert bi ci kër gi e bilaayi xar mee ko moom njogonal bi ci kër gi bilaayi bani moo ko moom e coow li ci kër gi rama cooli rama caam kan bombe zamisel Rama Thiam kaay xam naa bu lu gisee est-ce que dina la xàmmee sax moom day xam naa ne gëjoo na rek dëgg la kay salaamaaleykum ay maaleykum salaam xàmmee nga ko Rama jéema ko daal di du wàcc ci kaw basang gi yow lu jéema ko rek yow daal di dina waaj ceema ko naare an sa waa kër soppeeku na trop dafa soppeeku na trop daa jëm mag rek daa jëm mag rek moom daa jëm mag rek moo tax loolu la rek du dara daa jëm mag rek ceema ko lu xew xale bi baax na trop xar ban xale bi baax na trop xanaa ba ngay ñëw biis nga dugg wala kaar kaar ba duglu kaar de ah du kaar de kaar tan bombe waaw daa mi seet ñëw leen boo yuuxoo ñëpp dañuy xam yaa ngi yuuxu lan la damaa bëgg waaw ngeen ñëw ngeen nga xamal kii moo ko tabaalu kaar ñu raamal kii moo ko tabaalu kaar kii waaw xanaa raam daan la nekk Thione Seck ñu ngi leen nuyu yaam daal oui jaami tey ñun ñi yaamay coom ñoxo mi waaw photo tet yooyu te ñun dinañ tutt fii juutu di yaamay coom ñoxo ñu coom ñoxo xaw ma coom ndoxo coxo seen sëriñu baay waaw te sëriñ yow waaye du suñ sëriñ Diop da nga fàtte sax juróom yow xar bi nga yow juróoñu xay bi nga ju waxal ci xay bi mu yaamay to mu bàyyi to at xam nga def na li ngeen gis nga Mooy def na li ngeen ba pare gis na jéema ko lu ci Diop bu dee da ngaa añ ba tuuy nga wax ni ñun añ na duñu ma xoo mu yow toogal te bëyit bii di dàqu tax muus waaye dina bëyitam bi moom nee na yow yaa ñu ne kii tey te bëyitam bi yow réew na trop waaw tey danoo yeew ñun tey danoo yeew assumé nañ suñu da responsabilité ngeen a réewu trop danoo yeew da nga réewu trop waaw danoo yeew ñoo tay yeew ni noo tay yéen ko tey waaw di ko xool yow du ko tegi waaw nga baal ma tugu tigi du chef de village jéema ko géma ko nga baal ma yow du suñu ngénte ñëwuloo bi ñu jox ruy ñëwuloo ñu jox ñu fonde mu gën a dëgër ñëwuloo bi ñuy xaya fay ñu jox ñu ceeb ñëwuloo ñu jongal ñu sax ñëwuloo yow nga dem ba ñu def léegi yow nga ne dañooy réew sa ceeb lañu lekk wala suñu ceeb baay yow boo amoon dëgg-dëgg nga am vergogne loolu tubaab di wax vergogne te ngay ñibbi waaye moom kay day ñibbi tax yooyu kay day tax ya mas yaa day ñibbi moom bu toobee yaay am yéene génn nga ni ndax néeg bi moom laa ko fas yéene jox boobu moo ngeen nekk noonu jox ko sa jaay boobu moo moom bo jox ko sa jaay boobu mu sa jaalu baay kay maa ngi tëj tëj way seen jaalu baay ngeen tudd Sénégal am na lu fi xew man dinaa ko wax loolu lu moo gisal muy sama ndey xar waay gaynde waay ku ne xam nga waay adduna demee nii ba nii xar mi ci kër gi coone lu mu am moo ko ko gënal xaadim andi ci kër gi e bannee ko moom paase désert bi ci kër gi e bilaayi xar mee ko moom njogonal gi ci kër gi bilaayi bani moo ko moom e coow li ci kër gi rama cooli
Baba Thiam Tan Bombe Jean Michel mu ñu dem baar nay dem si